Merci, honorable Abdou Mbow. La parole est à notre collègue Omar Diop. Fatma Mbodj se prépare. Bismillahi rahmani rahim. Monsieur le Président, maa ngi lay nuyu di nuyu monsieur le Premier ministre ak membre du gouvernement bi nga xamante ne ñoom ñëpp nga àndal ak boolem Sénégalais yi ñuy teewlu ci biir réew mi ak ca bitim réew. Yàlla sama borom wax na ci alquran wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lama sabaru kaanu bi ayatina yuqinuun. njiit yi yàlla tànn ten mat sëkk lan doon yàlla sama borom da leen di defal dënd bu yaatu ñu mën a muñ lool waaye ànd ak ngëm goo xamante ne ngëm gu inébranlable lay doon face à toute situation. aaya bii su ma ko jàngoon te sa jëmm ji teewu fi du tere xel yu sell yëpp dinañ la xalaat la ko dale ci fra ca Carpo ci Blaise ak Ngalandu ba fii may wax ak yow li nga daj ngir Sénégal moom boppam li nga daj ngir Sénégal yilif am koomam suuxat ko mu meññ te yunt li nga daj ngir Sénégal yëpp di yow ci donkaasi gi amul ku ko mos a daj ci landerneau politique Sénégal. kon nag en tant que représentant du peuple maa ngi lay wax monsieur le premier ministre jërëjëf au nom du peuple sénégalais. sama collègue bi nga xamante ne moom ma wutu léegi gàtt fàttaliku dafa bokk ci mandargay jubadi jàpp naa ne ku nekk waroon naa am aise ci wax ci affaire góor jigéen ba mu des ñoom ndax moom léegi mu am un quart de siècle ci législature boolem ñi fi nekk ñëpp moo leen jiitu ci assemblée nationale bi waaye day loolu taxul mu mos a ñepp gi mu ñëm jëm ci maanaam ñaawlu li nga xamante ne mooy ak ngóor jigéen. bal groupe parlementaire bi nga xamante ne sax ci la bokkoon ñoom saa yu réew mi mosaan góorgóorlu ba indi proposition de loi te ko ci table assemblée nationale dañ koy an tuuri ko ci àll ba kon jàpp naa ne ku nekk war naa wax ci ngóor jigéen ba mu des yéen. bu njëkk góor jigéen buñ ko mosaan jàpp yóbbu ko police formalité rek la leer na ko da day fanaani këram ku gis liy xew fan yi xam ne réew mi am na rupture. may ñëw rek waaye nag foyee xelu sénégalais yi loolu mooy seen marque déposée foyee xelu sénégalais yi ak ñàkk respecté sénégalais yi moo waral tuur deret sénégalais rëyul ci yéen moo waral sàcc deniers publics rëyul ci yéen loolu moo waral bàyyi ngóor jigéen muy law rëyul ci yéen ba boolem diir bi ngeen fi nekk mosu leen cee jéem dara. monsieur le premier ministre dinaa ñëw nag ci question bi nga xamante ne moo nekk ci xelu sénégalais yépp baay yëpp way jur yëpp tiit am njaqare ci lii nga xamante ne mooy ngóor jigéen gi law ci réew mi te ñu jaaxle ci lool. sama question moo doonoon gis nañ ngeen adopté ci conseil des ministres wax ne incha allahu taala loi bii nga xamante ne 1965 ba léegi mi ngi fi ngóor jigéen di law régime yi di succédé wu kenn mosu cee jéem dara yéen a wax ne da ngeen ci taxaw durcir ko waaye définir lan mooy acte contre nature képp ko taxawat di tàcc ngóor jigéen yoon dal ci sa kaw képp koo xamante ne da ngay génn si alal di ko ci def ngir mu law yoon dal ci sa kaw. bëgg nañ loolu monsieur le ministre nga ñëw ci ba mu leer ci bopp sénégalais yi ndax nag le peuple sénégalais mérite de savoir lan la état pare pour def ko ci loolu ndax fële wala boo xam ne waxuma la mbol gi ak ngaj gi nga xamante ne moom la doon waaye dafa nekk problème de santé publique. may remercier nag boolem kuréel yi nga xamante ne ñoom ñëpp defoon nañ yitte ngir ngi lii di déviance morale ñu éradiquer ko ci suñu société sénégalaise. monsieur le premier ministre bëgg nañ incha allah loi boobu ñu fexe ba buñ koy modifier mu ànd ak effectivité am efficience ak efficacité ba doon loo xamante ne dina doon miir bopp dina dox suñu diggante ak mbon googu waaye miir boo xamante ne day résister face aux aléas du temps et face aux aléas de la géopolitique mondiale. monsieur le premier ministre nag duma daaneel mukk te ñëwuma ci yow ndax nag ñun ñi jóge woon ci taal jàng yi ñun ñi bàyyi woon suñuy minbar di wax nit ñi waa jàngi wallahi siggi nañu démb bi nga def sa poste da ngaa bind le mot vérité en lettre capitale loolu di ñu wax rapport bi nga am ak dëgg mosoo ñoo jiite ci mbir lu dul da nga ñoo teg ci mu daxala sidixin du buntu dëgg waaye mosoo ñoo génn ci mbir lu dul da nga ñoo jaare ci muxraja sidixin buntu dëgg waaye mosuñu laa gis nga jëf wala nga wax lu dul da ngaa teg sa tànk ci dëgg maqxalu sidixin mosoo la yàlla yaa bi mosoo wax ak ñun ci langue de bois jamono bu nekk lisaana sidixin moom ngay utiliser kon na nga yaakaar te sa xel dal ne sama borom dina defal sultaana nasira ñi nga xamante ne ñoo la bañ
ba gis la ak yamale ko gis seen butit maa ngi leen di wax la Cheikh Ibrahima Diop almasari yi waxoon borom Daaru Muxti man dalla yajhaduhu aw baata yaxsuduhu fallahu ya'duduhu wastabqa xudira. Le venin, la haine, c'est un venin que vous vous inoculez tout en espérant que M. Ousmane Sonko va sombrer. Déedéet, le Sénégal va arriver à bon port. Assalamu alaikum wa rahmatullah. S'il vous plaît. S'il vous plaît.